البرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amna sen bokk da Mohamed Kal Sambu mo ñëwaat ak yeen ci sen émission Al Burda ci sen sen 3e studio ñu wara ñëw ak yeen ci ñaarelu buntu bi ci qasida Al Burda bu Mohamed Bousri xamna ñu jangat ci kentalay quelques minutes rek pour ñu mëna jariño li nga xamni mom la dexeñ ci bir khasina bobu le su ko defé ci buntu bu ñëk ni yaakaara oustad jotton na développer li nga xamni Bousri andi na ko ci khasina bi mu delu wat ci tuddu ki nga xamni mom la doon tag ta moy sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ciofel gi nga xamni mom la am ci mom parce que lolu buntu bu ñëk bi eum su nga fe ñaarelu buntu bi nak ñu ngi ñew ci condamné gu mi condamné bakkan wa parce que nit ñaar moko sekk ben ni mom lañuy tuddé al insaniya bi ci dess mom lañuy tuddé al adamiya al insaniya buñ ko waxé comme niko cheikh mohammed mustapha ci firé moy substance de qualité bu doomu adam bu féké adamiya la nak moy matière grise de l'homme bu féké matière grise bi la dañuy gis ni ay ciir ay yu déwé lolu mom moko sekk waye bu dé substance de qualité bi nak yane fay fek du nek lo xamni dang koy lamb dak mais shay'un dakhili lay doon motax ngay dégg ñu naala an-nafs motax nga dégg ñu naala ar-ruh motax nga dégg ñu naala al-mantiq ak ya ci aji yépp légui nak ci élément yoy nga xamni mo teunk substance de qualité wu nit ki mu jëm ci ben muy an-nafs an-nafs olof gën ko xam ci bakkan mais bakkan bobu ci niko borom xam xami jangale dafa sédeli ko ñetti façon bi ci ñëk muy an-nafsul amara bis-su bu ñaare ba moy an-nafsul lawwama ñettel ba moy an-nafsul mutma'inna biñu taxa jog tay nak moy an-nafs al-ammara bis-su nga xamni ci ñaarelu buntu burdu bi mom la Mohamed Bousri don condamné parce que doomu adama ci trajectoire bi ko yalla teunk mu war ci dox pour mana satisfaire karama bi nga xamni mom la yalla def ci mom nafs mom daf ci bari ño xamni bu ko topé rek mën nako galal ko su ko defé ci buntu ñaarel bi enseignement yi nga xamné mën nañ ko ci jàngalé moy bu ci ñëk moy dañu sétlu ni nafs bobu da moy an nafs al amara bis su da mu tuddu ko ci buntu bu ñaarel dañ ko jox ay avertissement ta avertissement yi saisirul enseignement yi nga xamni mo ne ci biir parce que yalla avertir na bakkan ñaar yoon bu ñëk gi daf ko avertir ci bédja bu ñaaré bi mu avertir ko ci magga parce que nit bu démé ba karawam commencé di sopiku war na xamni mi ngi tabo waye nit bu démé ba xamni lamu manan manapuko war na xamni mi ngi tabo ta bakkan nak mo lay faté lolou ba lila waral sa digënté sa borom boko def motax mu condamné ko ci bo moy bu ñëk bi ñaarelu enseignement bi moy
sank gu bakkan fexé ba sank dundu doomu adama ta wajalul ëlëk manam bi mi lek mak wajaluko ndax dañu wax ni ci hadith ba irtanim khamsan qabla khamsin ñu wax ni shababuka qabla haramik da ngay wajal sa ndaw bala ngay lek mak parce que bo wajalé sa ndaw bo newé ba lek magit manam sa magat ci sa yaram lay yam mais du ag ci sa ruh du ag ci sa aql du ag sa xel du ag ci sa ruh parce que wajal na sa bop bi nga lekké ndaw way ñu sét ni bakkan bobu moy tax nit ki du wajal bis mom manam du wajal magé bob bo mo ñaaré lo enseignement bi ci mbokk mi andi ci ñaaré lo buntu bobu ni bu ñettel bi moy da fay sakko muccu mom busri day sakko muccu ci bakkan mom waaw ta muccu gogou ngay muccu ci bakkan li la koy may moy nga fexé ba dimbaliko jihadun nafs manam xex ak sa bakkan jihadun nafs fexé ba deloko ci fiko suñu borom teunk parce que lolu moy tax nga man ko nga mana teggu fi nga xamné fofu lay suñu borom bëgg kon bo moy ñentelu enseignement ñettelu enseignement bu ñentel bi ci buntu ñaarel bi ci burda khasida burda muni jihadun nafs bo mu tuddu moye bi nga xamni mo upp doole ci pour nga def ko moy bi ci upp doole moy fexé ba bakkan bobu ñu tudde an nafs al amara bisu bu la jaaro fi nga bañ fa jaar manam mukhalafatu nafs fexé ba baña deppo ak mom parce que bo deppo ak mom rek ci ay bëgg bëggum fa la lay yobbu waay bu fekke deppo ak mom moy moy bi upp doole ci pour nga mëna def jihadun nafs ta moy nga xéer ak sa bakkan bobu parce que xéx ak bakkan bi mo lay may nga mëna atteindre sa objectif ci dund gi nga xamni mom la suñu morom jox bu juroomé bi mom bakkan bobu bu suri di ko melal comme xalé xam nga mi ngi koy wax ci bir wala su ko tifna in tuhmihu shabba ala hubbi ar-ridaa wa in tuftimu yanfatim mu koy melal comme xalé mu ni bakkan mo xalé yam xalé mom loko tamal rek lolay tam waye nit ci dundam na bayyi xel ni lepp lu mu tamal bakana ci lolou la bakkan bi di wëy motax bo fexé ba xéx ak mom han bo fexé ba xéx ak mom lan ko tam rek ca la lay fekk ci waye boko topé mu jital la ba mom limu bëgg ca ngay nekk ta bakkan nak kep ku mu jital do def lu soti bakkan bu la jitalé do def lu soti motax mu ni nga fexé ba wuté mom deng benen pièce mom busuri mu andi wat ñaari élément wala bok ñaari tuntu kay yu efficace ci xex gi nit ki wara mëna xex ak bakkanam mu andi ci ñaari tuntu kay yu efficace biti nek moy fexé ba ay bëgg bëggam nga soppiko manam lim lay bëggulo nga lank lolu outal ko yeneen bëgg bëgg manam nga tagal ko deng bi ci dess moy nga koy surveiller parce que bakkan boko bayé non rek surveiller woko man na la nax bis waaw parce que daf lay nax bakkan da fay naxati motax ginaaw bo wuté ak mom fexé ba limu bëgg nga xañ ko waye de ko surveiller ba bu la naré nax nga xamni ci nax la la jëm parce que meun na andi mbir nga japp ni li kan lu lay jariña fekk ay bëgg bëggam lay utiliser pour def lolo lool mom bakkan bi motax mom busri ci bir khasira bi dafa melni dafa ñew ci bir buntu ñaarel comme ben enseignant wala ben bon borom xam xam buy joxe
ay ndenkaale ci naka la nit ki wara mëna dundé ak bakanam naka la nit ki wara mëna dundé ak bakanam deng bokku na ci tawsiyat yoy manam ndenkaale yoy busri joxe pour mëna mucc ci bakan muy na nga fexé ba ay dasa isam manam yoy nga xamni mom lay ay neug serx yi nga xamni mom la bakkan di tegal hmm ak pexé shaytané nga fexé ba diko bayyi xel ba dula nax manam neug serx yi bakkan nga skay surveiller parce que bakkan dafa lekkulo shaytané motax nga bolé len ñom ñaan di len surveiller ba dula nax bu ñaaré li moy bari loy joy joy buñ ko waxé moy ngay réccu ci lepp lo xamné def nga ko ci naxasul nonu ci sa dund parce que le fait que ngay fataliku li nga def te deppowul ak li la suñu borom sant rek moy walé ni yaangi bayyi xel li tax yalla bind la kon ngay réccu ba lolo nga xamné mom la la bakkan di def lo yeen say nga recc def ko nga koy tuup diko djeglu lolo bok na ci li lay mussel ci pexé bakkan yoy bu ñaté bi ci tawsiyat té moy ndenkaane mu joxé muni bakkan ak shaytané dañuy def ay murawaghat moy ay tentation lañuy def ci nit ki muni tentation yoy mu lay def nak fexel ba bul ko top la hakaman wala khasman maana ci cadre até nga fexé ba bul ci top sa bakkan bul ci top shaytané bo demal tay bo joto nit ngeen wara xulo bul top sa bakkan bul top shaytané suko defé bu ñetté bi moy muni shaytané ak bakkan dañ lay def dañ def ci nit ki ay tentation ci ñaari taxaway taxaway bu ñëkki bi moy bo dé xulo parce que day japp ni mer nga rek muni xaramu porox mo dugg fi ba wax lo ma ñomé muni kon bul top sa bakkan bu xulo ñëwé bo waré atté yi ñu ni ah comme mom mo amé pouvoir bi bakkan dugg shaytané dugg pour def lool ak la neex muni kon bakkan nang ko bayyi xel shaytané ci ñaari taxaway yi moy bo méré bay xulo wala nga taxaw di atté parce que bo ci bayyi xel bakkan ak shaytané rek mën nañ la nax ba def lool lo bëggul mën nañ la nax ba def lool lo bëggul bu mujjiri ci moy enseignement yi xamné war nañ ko mëna tirer ci khasida burda ci buntu ñaare bi moy limu ko tejé moy ak lu mëna xew doomu adama yag yag dafa waral di del ci boromam di tu parce que nit warul def bakkar ba japp ni yalla dootu ko djegal deng motax mu tejé ko istighfar yo xamné mo koy permettre limu jotta def ci ay rëcc rëcc yalla man ko ko djéggal mo koy permettre ci limu doon wax di ci diko conseiller nit ñi di leen ko diggal te def ko yalla man ko ko djéggal mo koy dimbali ba liñ ko defal jox ci ay diggal mu war ko def te defuko yalla man ko ko djéggal mo koy dimbali ci jaamu yalla gi mu waral na jaamu mu bari lool waye defuko mu def ko defé bu neew yalla man ko djegal su ko defé kon li mu djuroom ñetti point yo xamni mom lañ bu sir yu teunk ci bir khasida burda ci buntu ñaare bi pour kenn ku ci nek war ci mëna bayyi xel war ko mëna jangata pour tabax ci sa dund su ko defé encore une fois ñu ñu waat ñepp di len ziar waat di len balo ak di len bal di ñaan yalla gam bi ñu teugmal yalla yalla may ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim motali ko alhamdulillah rabbil alamin yalla nangu jamm yalla yeb te yalla may jere ñoo leer sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al burda